asalaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV tey ñu ngi toog ak le doyen de Guédiawaye muy Djily muy manager lutteur yu bëri ñu ko gën a xàmmee nag mooy Gouye Gui doon ànd ak Mor Fadam bay Mor Fadam nu mu làqoo ñu koy ñaanal fu mu tëdd yàlla na ko yàlla gënal fu mu jógee moom ak ñu fa fekk ñëpp bu mu fa fekk yàlla na leen yàlla xare àjjana mu nekkoon xaritam lool xam naa nag bu ñu doon waxtaan ak moom si Mor Fadam yaakaar naa émission bi mën nañu ko def 3 heures de temps 4 heures de temps parce que bu ma juumulee ci mujjee gis Mor Fadam mu yor kurus bi ba yàlla di ko jël moom mi fekkee na ko woon Djily nuyu naa la Djily Wade nuyu naa la di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Iba Kane TV ak lan nga ñu mën a wax tuuti si Mor Fadam les derniers jours de Mor Fadam. waaw ñu ngi ziar ñëpp di nuyu mbokk internet yi. Iba di la nuyu. di wax ni làmb moom moo demee noonu. wax dëgg yàlla Mor Fadam ni nga ko waxal. waaw loolu mooy dëgg puisque de 78. ba bi muy génn àdduna. mosunoo tàqalikoo une semaine. on est toujours ensemble carrière am yëpp maa doon préparateur musique am mu doon suma rakk papa. sama papa jëloon ma jox ma ko ma ànd ak moom ci carrière am ba yàlla yóbbu ko àjjana. waaw dernier jour yi je pense que dernier gis ko mujjee gis nga bokk. waaw parce que son dernier jour bi. bi ma ko mujjee gis sax d'ailleurs ci ay service am laa nekkoon. man dem naa ba doon bërëm kër yor samay jabar yor samay doom et tout. mais bu yónni wala lu muy def dafay bàyyi ay doomam def ma ko comme man maay taawam. man la koy confier quoi. dernier jour yi. c'était le combat Mbaytin. ak booy bi dëkk Ngoundiane. saa Ngoundiane. le mardi ma koy jëlee lii reliquat bi. parce que maa signé contrat bi mais bi mu demee moom ba doon kii ménage de signature quoi man bi ma doonee ménage man maay signé ci laa ko doon bi ma koy yóbbu reliquat bi ma demee ba jël xaalis bi avant may egg kër ga fekk naa ko sunu borom moom. te ba may nekk CNG. mi ngi wax ak man par téléphone. léegi Djily ñu jëm ci actualité de la lutte temps yi coow li bari na trop Guédiawaye. Fils de Balla ak Balla Gaye 2 Gouye Gui ak Fadam 2 te ñooñu ñëpp nekk say poulain coow Fils de Balla ak Balla Gaye 2 loolu lan nga siy wax. non loolu li ma ci wax mooy xam nga làmb moo bindoo coow rek mais làmb mook ab tooleem boo fa gëjee rek ñax sax fa. waaw mook politique yam boo noppee nu fàtte la. mais toujours na doon coow loo xam ne coow lu positif lay doon quoi. ba nga xam ne ëllëg gi si biir parce que sama waajur dama waxoon ni booy xuloo del xool li ngay wax. ndax juboo baa tax. te boo bëggee boo juboo ka nga doon waxal boo ko gisee doo sëgg. del rafetal. problème bi yëpp mooy ay coow ay détails la rek. mais làmb ak looloo ànd. chaque jour ñoom après dañuy retrouver wu. parce que Fils de Balla koo ko xam ci Balla nga ko xamee. Balla Gaye koo ko xam-xam générosité am. Fils de Balla sama fils la amul benn problème. bu nit ñi boolee xol yi rek. toogaat waxtaan rek lépp day redressé wu. quant à Gouye Gui ak Cheikh Kat aussi. Gouye Gui sama poulain la. Cheikh Kat sama poulain la woon. parce que Cheikh Kat. waaw mooy Fadam 2. kon ñoom dañuy wax la leen sal salaam en famille. bu ñu demee ba am yenn désaccords yi. ba leen ñuy waxante. nan la tudd Cheikh Kat. Cheikh Kat waaw. Cheikh Kat mooy Omar Wade. mooy Omar Wade. waaw ndeysaan. léegi nag. moom papaam xaritu Mor Fadam la woon. ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. bu Mor Fadam daan bëri papaam laay teg ci kanam moo tax. kon moom tey licence am te école de lutte Mor Fadam la ko amoon. kon moom wax dëgg yàlla moom it buy yedd Gouye Gui na koy jël téléphone am di ko yedd mais pas par presse interposée. loo doon kàngam ci li ngay analyser. ak loo doon waxkat ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon démb ak bërki démb il faut rendre à César ce qui appartient à César. booy critiquer ci ñoom da nga leen di woo d'abord ne leen lii ak lii rectifié ko mais publiquement boo ko waxee nit ki nit ki gis boppam kilifa kenn du ko yedd ci moom mbooloo te loolu mooy indi problème bi mais Cheikh Kane amul problème Gouye Gui amul problème yooyu pour régler ko du dara dañuy toogaat rek waxtaan quoi. mais carrière Gouye Gui décliné wul wala carrière Gouye Gui pour yow décliné wul. non xam nga carrière bu nekkee en dents de scie rek. problème commencé na parce que tey boo bëree am défaite. boo bëree am défaite mënoo ni sa carrière amul nekkul en baisse aussi. mais loolu da ngay reculer pour mieux sauter. parce que dafa def combat yu tar. fi mu nekk nii moo fa yóbbu boppam. kenn yutalu ko chemin. Gouye Gui leen ko bàyyi mu bëreeg ñi nga xam ne am nañu coowal làmb ñi gënoon a tar ci làmb la freiné. kon bu ñëwee ba am benn défaite comme du yàq dara ci carrière am day reculer pour mieux sauter rek. est-ce que Gouye Gui bi ma gis nii est-ce que mën nañu reculer pour mieux sauter. waaw puisque lu koy maye entraînement rek la. du mag boo xam ne yaramam dafa war a lâché wu. bu xamee li ko mayoon moom rek lay yutiwaat quoi. li ko mayoon bu ko xamee rek moom lay yutiwaat. Gouye Gui yow nu nga ko gisee nan nga ko gisee est-ce qu'il est en forme Gouye Gui. Gouye Gui ni nga ko gisee est-ce que mën na ñëwaat. non day ñëwaat. xam na li ko may foog mu ñëwaat entraînement rek ko mayoon. waaw léegi bu entraîné day ñëwaat. mais ñu wax ko maam ak Quench
Quench yow ak d'accord nga si. Quench mbër la mu def ay preuve am. waaw doon mbër mu am coow. waaw Gouye Gui lan mooy problème am mooy mbër la moo xam ne du delloo avance ci mbër muy dem. frais na mbër muy dem moo ma gënal 1000 fois di bëri ñoo xam ne surtout noo daan. kon avance Quench tey bu ñëwoon nga jël ko. bu ma dee sëkk ma jël ko moo ma ko teree neex bu ñëwee ma reere ko. bu ñëwee nga reeree ko. waaw mais nan nga gisee Guédiawaye école Guédiawaye en dans l'ensemble Guédiawaye seen mbër yi est-ce que régressé wuñu. non c'est que xam nga làmb mooy demee noonu. waaw dafa am moment yoo xam ne ci làmb dëgg la. dafa am ay moment yoo xam ne ci làmb waaw foog nga war a taxaw xoolaat ba pare relève bi muy jóg. waaw toujours ñi ci kaw dañuy jàpp ne ils sont en baisse mais du loolu ah. dañuy toog liggéeyaat rek. parce que nag loo gis day am relève. dëgg la Guédiawaye booy yi ñëw ci ginnaaw pépinière bi. waaw xool leen ñaata Balla Gaye ñaata Gouye Gui ba ne waaw. ñoom Mathia. ñoom Mathia ñoom Fils de Balla. Fadam Junior. ñoom Ndigal ñoom Mbaye Tine. ñoom Ama Sène Junior. ñooñu c'est des lutteurs yoo xam ne il faut prendre la relève hein. ay xale la nu toll mën nañoo bëri mën nañoo xeex nekk ci làmb. te ñooñu bu ñu ñëwee ancien boo gis nouveau ko fiy jëlee ñooñu ñii bu ñu demee à la retraite sax bu boobaa ñii ñëw remplacer. mais jili li ma jaaxal. mais am na benn mbër moo xam ne ancienne gloire moom bu ñu waroon wax école Mor Fadam mooy école Mor Fadam. muy Ngéylum gisatuñu Ngéylum lan la. waaw dafa toog ci ruqam parce que gis na loo xam ne arrangé na parce que nag xam nga li ñuy wax man sax mën naa tontu mais mën naa la bàyyi nga jëlal ko sa bopp. waaw parce que Ngéylum aussi peut-être amatul temps ndax liggéeyam ni mu demee mais man mi ngay Mor Fadam teg école bi sama loxo. waaw bi muy dem di génn àdduna moom la ma bàyyil comme entraîneur d'école de lutte. yow la ko bàyyil comme entraîneur de waaw te l'école. comme ren sunu bilan bi ku ne gis na ko. bilan bi ñu def. te ren ñëwul école. ñu gis bilan bi ñu gis nii ah dañ koy jëliwaat mu taxawuwaat xale yi. parce que nag même bu amulee jot dina jéem a sacrifier boppam. pour dellusiwaat parce que nag. ku yokkul yaa wàññi. te école bi ren li mu récolté ci ay defet wax dëgg yàlla jëli ko dafa jot. parce que Mor Fadam man moom la ma bàyyiloon ni ma kii mooy entraîneur école de lutte Mor Fadam. lépp lu tax mu jël retraite. non retraité wul. non retraite je sais pourquoi mu jël retraite. waaw pourquoi mu jël recul. waaw loolu nag moom xam naa ni moom xam nga ngay moom. waaw moom boo ko laajee rek moom dina la wax. mais yéen ñaar toog ngeen waxtaan si. non waxtaan nañ ci. waxtaan ngeen te saison bii di ñëw incha allah. népp nu mu doon taxawee dina ni taxawaat. kon Ngéylum dina ñëwaat. non parce que moom. waaw ak man ak Mor Fadam danoo toog waxtaan ñett yu kenn fekkiwul. dëgg la léegi dem nañu ba. gis na ni moom peut-être amul jot wala am na lu tax mu jël recul. lii am nii dañ ciy waxtaanaat mu dellusi taxaw fa mu taxawee woon. mais est-ce que du ay clan ñoom mii la seen école de lutte Mor Fadam bi. non école xam nga clan fu mu mënti am. waaw foo dem day am ñu bëgg am ñu bañ. waaw man je suis le coordonnateur de l'école de lutte Mor Fadam. je suis le secrétaire général de l'école de lutte Mor Fadam. kayitu juddu école de lutte Mor Fadam sama loxo la ko Mor Fadam teg dénk ko ku mënti clan boo rangé wul tamit kooku c'est ton problème. parce que doo man dara ci li nga xam ne noonu la ñuy liggéey. parce que nag une association. mais lan moo waral donc école bi reculé nii. peut-être andi nañu ay dirigeants yu bees yoo xam ne ñoom ni ñu liggéeyee loolu moom après ñoom xam ne dana wax seen bilan bi nu tax bilan bi demee nii ñoom xam na après réunion dinañ toog nii lii ak lii moo tax nu am défaite yu bari ren on a trop de défaites hein. trop de défaite. waaw il ne faut pas se voler la face. puisque mënoo année passée. waaw année passée nu jël presque deuxième. waaw année ba ca topp précédent nu jël presque troisième. waaw ren nu am ci ay nombre de défaites yoo xam ne. ñu ngi ci presque les 5 derniers. mais loolu parce que ñoom moo woon ma en assemblée ni ma da ngaa def cumul. parce que dama gis ni lu ci bari ci école bi yaa koy doxal mën leen jël leen poste yëpp ngeen distribué ko. nu distribué ko ni ñu joxoon poste yi leur responsabilité elle est pleine et entière parce que ñëw nu assumé ko kon loolu tamit dañ ci war a defaat am njàngat. le pourquoi ñoom nu jël poste yi ba pare ñoom ñëpp kenn ñëwul école. waaw mais kooku nag dañoo war a toog saytuwaat lan moo ko waral ñu tegaat école bi ci raay yi. lan ngay wax Gouye Gui parce que Gouye Gui moom mooy ambassadeur école bi mooy tiitaru école bi lan ngay wax Gouye Gui parce que Gouye Gui tamit quoi qu'on dise il a beaucoup régressé. Gouye Gui li ma koy wax mooy c'est un champion. waaw c'était un champion. de loolu nag pour dindi sete boobu. waaw day reveniraat melaat ni mu meloon uuf xale yi te xale yi nangu nu uuf leen bu mu xool ñii siisoog ñi dul siisu muy dirigeant bu ko bëgg mooy champion bi. waaw muy dirigeant bu ko bañ wala nga gise ko neneen c'est le champion. c'est le champion. mu oto bi jiitu rek la ñuy kon. waaw man quoi qu'on dise làmb moo may jugé. des fois nga gis mbër daanu wax ci man dara mais làmb ak turu làmb xam nañ kan mooy jiliwaat ñoom ñoo may jugé man du ma je ne réponds jamais à la provocation du ma tontu parce que làmb boo koy liggéeyal nit ñee lay waxal ñoo lay tontu comprendre nga
Gouye Gui na del si entraîné mel na mu meloon xale yi topp ci ginnaaw xam li ko mayal moo koy mayal loolu mooy devoir am. kon daal yaa ngi xaar avance Quench nga màggale ak moom. incha allahu rabbi nan ma jox lu mat. mu liggéey ba mel ni mu meloon. waaw puisque nag ku jàpp jàpp. donc faa la jiit te Gouye Gui daa dugg. lan saar am lu mu fa def. du benn du ñaar. du ñett du ñeent la ko mayoon. ba léegi mi ngi fi. mais jërëjëf Djily. waaw merci beaucoup. kontaan naa bu baax a baax. merci beaucoup man du ma xeeb mbër mu nekk ci làmb. waaw parce que mbër mu nekk ci làmb mooy ku mel ni Quench. bu fekkee mu neex bu bëree mu neex bu jógee mobilisé. mais lan ngay doyee mbër moo xam ne par exemple il n'existe que de nom. comme kan mooy ay mbër yoo xam ne par exemple duñ la indil dara amul coowal làmb boo leen daanee ñun làmb yërmande. France la bokk. ah non Franc mbër la. Franc avance Franc moom doo ko yóbbul màggal de. ah bu ñëwoon ma fa yóbbu dama ak moom ngaan. Franc da lay gaare nag yow tamit. nu may gaare man Franc da lay gaare. mais ku freiné Ama Baldé bëreeg nees freiné Siteu nooy ragale. mais Franc bi est-ce que bokk nag Ama Baldé boobu nga bëri loolu. ñooñu ko gën a tàng da gën koo wex xat gën koo saf laam ba ma leen di freiné. mbaa ak Franc du la yóbbu retraite. non mënu ma yóbbu retraite. mbaa Franc du la teg si siège bi. déedéet. mbaa Franc du la génnee saako yi. mbaa du ma ko delloowaat moom jox ko première. y a toujours une première dans la vie. première bu avance Quench taxawoon ak avance Franc ban ngay jël. bu ci jëkk a ñëw tamat rek ma jël. ban ngay njëkk a jël. bu ci jëkk a ñëw tamat rek ma jël. ban moo la gën a. ñaar yëpp laa yemale. ñaar ñëpp a tàng. ñaar ñëpp a tàng. bugguma lamb yërmande. ñaar yëpp a tàng. te koo ci freiné bokkaat ci lamb. Bébé Diène di ngeen wala moom moo ngi si course. non non Bébé Diène boo koy jox tey. Bébé Diène boo ko doon jox mënoo yor ay Eumeu Sène. da ngaa xeeb Bébé Diène. non waaye mais mënoo yor ay Eumeu Sène senior di ko jox nag. mais Eumeu Sène senior si defet la jógee. ah waaw lu mu ci doon ñaata. Bébé Diène daan Baye Mandione. ci lu mu jógee woon. daan Gàkku. ci lu mu jógee woon. ñi Eumeu Sène senior daan xool leen xoolal Eumeu Sène senior ñi mu daan. fu mu la déggee da ngaa xeeb Bébé Diène. déedéet damaa yor mbër mu laax ci ginnaaw muy Eumeu Sène senior. mais mbër moomu dafa bëri te wane wu fi dara keroog. non lamb noonu la dafa am ay o ak ay baa bis bi nga war a doon daanu cuune ngay doon mais yow xam nga ne Eumeu Sène senior boo jëlee ca limousine dem ca général bu Malika dem ci Kalmu Ndour ñooñu ñëpp boo leen limee ñooñu. kon daal ko da nga bokk si gars yi di wax mbër yi ngay wax na liggéeyaat na Bébé Diène liggéeyaat. na liggéeyaat. bokkul si liste bi. pour joti Gouye Gui. non day liggéeyaat Eumeu Sène senior fi nekk ma koy jox Gouye Gui nag yow tamit. kon daal yow ñaar ñi du génn Gouye Gui Quench wala Franc. kenn mënu ma cee bàyyi jëm fenn ñoom ñaar ñëpp maa leen di may loxo ndax li ma def defu maa leen di may loxo mënoo nag am bac te defoo BFM ba pare. mënoo am bac. te defoo jaaroo ci BFM. Bébé Diène dégg nga loolu. Bébé Diène grand Djily waat nee na nga liggéeyaat. jàmbaar nga mais avance Franc bu ñëwee wala avance Quench mu yóbboo ko màggal. jàmbaar nga Bébé Diène champion nga. waaw ndax jàpp nga sama mbër daan ko. waaye nag bàyyi gu ma la de. bàyyi ko kaay ma jox la Eumeu Sène senior. boo bëggee bëri bis boo jotee ci Gouye Gui rek ma jox. Balla Gaye 2 nag dina ñëwaat. non Balla moom moo wax dëgg yàlla dina ñëwaat xam nga moom champion. yow yow boobu ba léegi. wane na ay preuve am yëpp mais difficulté yu Balla Gaye am est-ce que yéen ñaar mos ngeen toog waxtaan tête à tête depuis boobu ba léegi depuis le 1er janvier 2023. non moom Boy Niang 2 est-ce que mos ngeen toog tête à tête yàlla rek a tax. di nga ne li may doon lépp ambassadeur bu Guédiawaye. waaw di wax ak ñoom Sa Thiès ak ñoom sa Gouye Gui di waxal ñoom Balla Gaye. waaw yëpp très rarement Balla mosul sax toog expliqué maa ngi. Balla Gaye 2 mosu leen. toog nii maa ngi ko expliqué pourtant je le défends ba defe ni sax ñu bari defe ni damay gisante ak moom wala dafa am nu mu fa demee. musoo toog ak Balla Gaye musuma toog ak moom nii tête à tête di waxtaan ci làmb. am nga numéro. non aw ma numéro. moom mos na jël téléphone woo la. non non. lan moo waral loolu. je ne sais pas xëy na amul temps rek wala am na yeneen dirigeants yu ko gën a proche quoi yoo xam ni peut-être ñu ngi wax ak moom mais moom mi ngi may déglu mi ngi déglu samay interview. mi ngi déglu samay interview. loo koy wax. li ma koy wax mu liggéey rek làmb moom dagg na jéng yëpp. moom deselul dara deselul waa Guédiawaye dara. waaw 10 défaites boo duggee Guédiawaye gars yi ñu acca. parce que xool bis bu ne indil na leen ko yuuxu ngoon bu ne indil na leen lu mës a am lu ne indil na leen kooku boo ko xasee am ci làmb liggéey na ci làmb boo ci liggéeyee ba am ci teraanga. am ci kër am ci oto yóbbu ci sa ndey ak sa baay màkka. kooku vraiment amatoo gàccee làmb. mais doomu daangu duñ ko boole si Gouye Gui. doomu daangu. non Eumeu Sène junior la war a bëri. doomu daangu daa mën a romb Eumeu Sène junior may bëri jéeg Gouye Gui doomu daangu Eumeu Sène junior loolu lu ko dàq dafa am boobu xeex yow xool boobu xeex bu takkar naa rek boobu bëri kooku Iba yow xam nga ni loolu njar ndéem la doomu daangu Eumeu Sène loolu njar ndéem loolu mooy combat càng combat déll
gars yi nan ba na bàyyi di boole combat yoo xam ne booy ñëw stade yow booy andi rek da ngay xame li xew soog a ñëw yooyu neexalul làmb comme fonds yi ñëw na gars yaa ngi nar a dugal ay xaalis gars yi nan ñuy tëggal ay combat de qualité bu fekkee ay billets kese la amu leen sponsor kenn joxu leen dërëm bu leen neexee ngeen tëgg combat yi ngeen neex mais bu fekkee am na fu ngeen di jëlee di tëgg leen ay combat de qualité. loolu laa guy gi Forza wala Forza bokk ci seen liste wala kooku daal dangereux. Forza. ah non Forza moom. Forza moom Forza damay bañ wàññi nga sa baat de. non damay bañ jël ko nu ni lekk la ko xam nga yow lekk la Iba damay bañ jël ko gars yi ni lekk la. guy gi day lekk Forza. waay yow tamit. da koy war a. waay yow. Forza loolu day waay. Forza yaa ngi muñ de. man de xam nga Forza laa gën a ñeme ñaar ñi ngay wax sax de. Forza nga gën a ñeme Franc ak Quench. guy gi du ci dem sax Maroc fii lay entraîné lépp. bu ñu la joxee Forza. du ma ci dem fenn Guédiawaye la koy entraîné. wala Aziz. mais yow gisoo nu mu def Abdou Diouf. Abdou Diouf ma. seen Abdou Diouf bu Guédiawaye. da ngaa fàtte loolu. nu ko xëy def Forza. waaw léegi Abdou Diouf ngay égal ak guy gi actuellement nii. tamit guy gi Abdou Diouf bokk sewu noonu. mais gisoo Forza nu mu def super étoile. super étoile nga wax. gisoo Forza nu mu def Pakala. super étoile yow ñooñu nga wax yëpp. yow gisoo nu mu def Pakala. waaw mais yow tamit vraiment Iba ñooñu ay mbër lañ je les respecte. mais ñooñu ak guy gi bokk sewuñu même. Gris 2 bokk na seen liste. Gris 2 non. Gris 2 bokkul sama liste. wax dëgg yàlla Gris 2 moom baax. loolu daal ñaar ñii daal Franc. man lu tàgg laa bëgg luy dem. Franc Quench. luy dem laa bëgg a dogale. Forza bu ñëwee nga war a ko. jeex na. jërëjëf. merci beaucoup. mais merci Djily waxtaan bi neex na. merci beaucoup jërëjëf merci mon frère. merci. merci le doyen. il est gentil.